ñoo fi indi assurance façon naxaatee la rek mais dañ la koy imposer aw ko ci nguur gi amoo droit dawal oto te amoo assurance boobu suñu la laajoon cosaan li xamoo ko ci juif yi la jóge woon assurance nag ñoom dañ ko yaatal ci lépp fi mu nekk nii du oto rek lañu assuré de même nit mun na day assuré boppam yaa ngi gis soo ñëwee ñun la oto bi assurance oto bi bokkul ak assurance su nit ñi nga def fay assurance oto bi mu nekk benn somme soo bëggee assuré waale nit ñi nga yokkaat encore ñu assuré la ko oto buy daw war na am assurance boo xam ne ñoom ñoo ngi ko bénéficié wu lépp luy daw rek waxuma sax oto kese nit ñi sax da ngay dem léegi ñu assuré la sa wér-gu-yaram sa dund sa nangam assurance ñoom ñoo ko créé ñoom juif yi banque yi ñoo ko fi indi ñoo njëkk a créé banque fi mu nekk nii moo tax banque secret mooy du bàyyi borom kër gu am alal te dafa ko pauvre moom fii kër ga daanuwul du la bàyyi day ñëw ubbil la loo bëgg leb mu lebal la ko waaye looy leb mu garanti la indi sa kayitu kër indi sa kayitu oto indi sa nangam garanti li gën a valeur mun la nangam pour yow balaa boobu di nga dem bay perte wala nangam perte nga kër ñu sësir yóbbu léegi ñoom ñoo ko fi indi tubaab yi yeneen lañ indi woon lu dama nekk total même société boo xam ne dañ ko gis rek benn station Total da koy gis xeeb ko nii waaye fekk na nga nam société la boo xam ne mar day taal la muy exploité moom ak la muy génn si dëkk moo tax yooyu il faut ñun war nañ génn tuuti daara ji génn tuuti Afrique dem yurndu ji xool ñoom ñooy ñan ndax li ñuy wax dëgg la ndax liñ ne ñoom ñoo ñëw fekk suñu fi fekk ñu tumurank woon ñu defal ñu civilisation ñooñu suñ civilisation ci ñoom la jóge am na ñoo xam ne loolu lañ gëm te fekk suñ troxte ci ñoom la jóge ndax dañuy ngecc bañ jeex tàkk parce que arab daf naan jawi kalbaka yat baak nee na xiifalal sa xaj mu topp la soo bëggee sa xaj foofu fu mu la seen daw nay xiif waaye su fekkee mi ngi suur kël sooy dem tëdd kon en tout cas loolu mooy loo xam ni juif côté juif yi la ñoom xam-xam kenn jiituwu leen ci chrétiens yi nag ñoom dañoo dof ay con lañ ndax ñoom seeni xalaat tiitaru moo ci gën a bëri soo ko xoolee kuñ coloniser seen teraanga ci yow lañ koy xaar fi mu nekk nii ñi nga xam ne nii anglais yi ñoo leen coloniser woon ñëpp biñ demee ba am indépendance dañ leen libéré ñu dem liggéeyi am xaalis demal ci biir golfe bi ñoom ñëpp dañ leen libéré fàtte leen même soo demee ay Ghana ak Nigeria même chose waaye ñi nga xam ne ñoo français yi ñoo leen coloniser woon duñ leen mës a bàyyi duñ mës a am indépendance xanaa ci tur dañ leen di topp ba ci cravate su tey ñu ne cravate bi xew mooy bu sew bi boo léegi ñu ne bu dijj bi boo léegi ñu ne ba 18 ba bu rëy boo léegi ñu ne ba bu sew su ñëwee oto bu nott ci kanam funki ci ginnaaw oto bu funki ci ginnaaw nott ci kanam yooyu lañ lay njaaba njali ba doo am jotu xalaat dañ lay manipuler ci ñi ngay solo loo solo mu ne baaxul nga daw solo jiwaat loo def mu ne fii ak évolution ak développement ak avancement mi ngi ci ñun soo toppee sa baay da ngay tardé soo solee caayee tardé nga soo solee grand boobu tardé nga soo solee faaru mbaar tardé nga dañ lay reetaan benn jeune ñemewul fi mu nekk ni sol caaya teg ci faaru mbaam génn ci marché bi te mooy suñu cosaan waaye soo karawaatu ñu respecté loolu da ngay gis ni loolu moom mooy seen taxawaay moo di li ci ëpp mooy ñoom fi ñuy jëmee du caaginu rek ki mais colonisation bi ci lañ tërkiis wëlbatiku di imposer nit ñi nag ci wàllu ñu gëm leen
voilà kon loolu lañ indi woon tey pour mottalee ko Fatiha nga xool ni bon loolu lañ ci préparé woon ñu dugg si tey ci baqara nag moom mooy nag la vache yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko tuddee baqara mi ngi wàcc Makkatal mi ngi wàcc Madinatul Munawwara ndax xam ngeen ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi Makka la juddoo ba am 40 ans yàlla ni ko da ngay nekk yonent jox ko garaat yonent mu toog Makka 10 ans yëpp benn farat rek ci wàcc daanaka mooy julli yi ci des yëpp mooy pour defar xol pour rek mën a convaincre nit ñi rek pour ñu ne xam rek ni yàlla kenn la borom doole la yàlla kenn la boobu moo nekkoon problème mu àddina bi du problème mu arab yi de problème mu àddina bi dañoo gëmoon ni benn moom kenn ku nekk dafa am ay yàlla léegi nag soo demee ci Kaaba ga lu mu gàtt amoon na 300 nangam yàlla yoo xam ni ñoo ngi ko fa aj parce que giir gu nekk ak yàllaam la ñu gëm ko mu ne nag dem leen ni leen demal ni waa Màkka ni leen yàlla benn rek la mooy ki defar asamaan ak suuf na la jàll sa bakkan nag yaa ñi nga àndal mu commencé koo oote lañ ko njëkk tontu mooy inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim la muqtadun ñun doo fi ñëw nekk xale bu ndaw fekk suñu maam liñ gëmoon di ko jaamu yow nga nekk xale bu ndaw kii bëgg ñu ko bàyyi lu duñ ko mës a bàyyi yonent bii di jaloganteeg moom indiwul benn jafe-jafe 10 ans mu nekk ko mag finalement yàlla subhanahu wa taala ne ko demal Medina foofu moom ñoo gën a nooy xol waa Màkka te ñoom ñu baax lañ ci la dem ba bisu tey soo demee Màkka soo njëkkee Medina ba dem Màkka da nga gis ni même jëfandikoo bi dafay wuuti Màkka ni la Medina ni lay accueillir ak yërëm bi ñu am ci yow ak ni lay faale du bokk ak soo demee Màkka malgré que am na ay actes yu rafet yi ñuy def waaye waa Medina ñoo gën a nooy gën a baax gën a oyof xol waa Màkka bu gis tey 13 ans la nekk Màkka su ko defee nga gis ni soo boolee 10 ans ak 13 ans muy 23 ans ci lay wàcc alquran ji saar bi na bokk na ci nga xam ni bi ko yàlla di wàcc boo fekk na yonent bi dem na Madinatul Munawwara moo gën a gudd ci alquran moom moo ñëw nag pour saar bi mu wàccee moo ñëw nag pour dugg ci wàllu diine ji nag parce que xam ngeen suñu xol suñ toogee Sénégal comprendre uñu bu baax waaye islam day constitution bu mat sëkk yonent bi mu toogee waxuma moo doon àtte Medina de mais tund arab bi yépp fu fi islam duggoon yonent bi moo nekkoon président bi moo doon àtte biir Makka biir Medina Égypte nangam na fépp moo gën a fort président te loi yëpp ñu ngi ko basé woon fii ci alxuraan loi yi ñu doon àtte mi ngoog loi yëpp ñu ngi ko basé woon Aboubacar ñëwee yëf yi gën a yaatu ba léegi Medina ak li ko wër islam a fay àtte ba Umar ñëw commencé nag bët
def ay gouverneur ay ambassadeur daal mun nañ ko wax loolu yónni kenn Syrie yónni kenn Égypte commencé nag génne affaire bi Amr ibn As moo ko toggaloon Égypte fi mu nekk walla ci jamonoy Omar ci la islam bi dugg Égypte Amr ibn As nekkoon fa Amr ibn As créé benn armée boo xam ne mi ngi jox Uqba ibn Nafia pour mu nekk général bi mu dem jaar Tunisie soo demee Tunisie am na fa benn université bu mag bu ñuy wax Xayrawaan en même temps jàkka la njëkkoon a nekk léegi université la ñu bëri ci Sénégalais yi fi lañ génne ñoom ñoo ko instauré foofu jóge fa dem Maroc jóge fa ñëw Sénégal islam bi tas saar pour wane maanaam alxuraan ji ni moom mosati àddina ak li ci biiram comme ni ma ko junjoon bi passé soo xoolee chrétiens yi am na ci branche boo xam ne li ñuy yaatu benn kilifa lañu am muy pape bi ma nga ca Rome ma nga Rome islam bi noonu la doon doxe xalifa moo doon yilif mboolem foo xam ni jullit ñaa nga fa ku faatu rek keneen toog ba mi ngi mujj fayee nag ci turc loxo turquien yi soo demee ba léegi am na ci musée bi affaire islam njëkk yi soo demee ay yonent bi bàyyi wala yenn saxaaba yi ñu ngi turki foofa la moom mujj am xalifa koo xam ne moo yëlif nit ñi muy ci jamono joo xam ne ku ñëw Ousmane moom moo géré woon pas Ousmane ibn Khattab ndax boobu Moustapha Atatürk moo fa ñëw jaxasoo woon nag tubaab yi ak yenn romain yi indi fa laïcité libéré yenn jigéen ñi commencé ay def influence bi moom laïcité boobu nag moo commencé nag di raam nag di lekk islam voilà lu jar a xam la mais pour wane doole islam il faut ñu jàng alquran mooy suñ dustuur baqara bi lan la ci yàlla traité lépp lu jëm ci wàllu islam gannaaw la jëpp a ngi fii saar bi dina traité wàllu système nan la ñu gouverner ñu ngi ci biir saar bi ay loi yi nga xam ne moom la yàlla di àtte ku def nangam àtteem nangam ku def nangam muy wàllu tribunal mi ngi ci saar bi tribunal islamique ci wàllu côté social suñ vie sociale lu demee nekk ni ñuy sëyeeg ni ñuy takkeek ak aussi mi ngi fi wàllu sëy mi ngi ci saar bi wàllu jëfante mi ngi fi lu dem nekk ay seq ay bor soo bëggee leb sooy jaay wala ngay jënd wala ngay leb nan lañ war a lebalee ak nan lañ war a fayeekoo ak ban moo ci baax ban moo ci bon mi ngi ci saar bi wàllu jikko ju rafet mi ngi fi pour nooy defar sa bopp ba yow nga gëm yàlla mi ngi ci biir saar Allahu akbar Allah. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.